non non xadi attends ci moom maa ko woon pour mu nettoyer appartement bi xam nga waaw mbindaan bu léegi ibu moom day yàq sa xel rek waaw muy yéen xanaa kii daa toxlu woon wala waaw wala daa naan sàngara nga ne kaana yow kii mbindaan la yow ay kaana wàññil kaana kañ nga commencé dër kaana yow ku ma yeb rek yow yaa tax mais xam nga ni maa yow jeex na bés ni ki tey rek ngay def xam naan ay maa moom appartement bi kenn xamul di duul booy mbindaan doo ma dépassé parce que yaa ngi may dégg doo ma dépassé waaw kay non xadi xoolal bul déglu ibu moom ay fen moo fa nekk ay fen waaw bu ko déglu mais kaana merde je dis merde ibu si fen xanaa yow da ngay day waaw mais baal ma waaye xadi ay waay xadi baal ma waaye kaana génnal kër gi bëggatuma la gis kaana jëlal sa ñetti mboq su nga génne si biti est-ce yaa ngi may dégg waaye yow kaana yow man ngay dóor yow kaana yow xanaa nga dof kaana yow booy xam dafa yaa nga booy yow yaa saytaane sa nganta bopp bi sa yére bu tilim yére bi rek ngay sol nga maa tay maa dóor maa tay loo si man